Di ñu ci matraay nga xamné ñu ñu ébé ci ak
kami yang amat selalu Fadim Kak Efani Malmuda yang main malam Sun Gerasi Pura Angin Padara Sini Wadi Makan Yai Yang dia kami yang lihat Mino Pilih Lesio Pilih Kek Damel Padua Yang dia belum mengingat Ayah Kandidat Nenye dia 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 yini ba djibil ko am ñu dalal suñu ay doole jital la ndax ko wasal la ñu and dañu mairie bi and liguey dafa suñu ba ñu ñu and yépp ñu ngi di sant bu baax ci sen taxaway di sant fami nga xamne ñu la andal depuis biñu commencé ba léegi mo jëlé bintu rek ak binta ba Mimpi aja dan minum sambil di minum makan beliau juga kalau banjir sementara orang kerja seni dia rupanya juru sampai lagi boleh bayi nak sadar juru sampai lagi boleh bayi nak sadar kalau banjir presiden tu kami responsabel jadi Victor punya kenalan saya waktu bilang kepada saya yang dimisikan di di ñu wa mista di wax rek di ñu dëgëne mo ba ay ko ci jaay fo na wax na ko di mel ñu ci ndaw ni ñaari yi ci yi lañu bëgg ngeen baay ba xol ñaari yi ci yi mo nga fa sa wax ak bëtu ndax gis ko bu ñu rek ya wara gal ndax jaay jaam am na bu ma sa ci nga dem bay ko ko ci ko ni nga ñëw ni mel da fay dem and ci leneen loolu nak il faut ni ñu dégg wax ko lan motax ci bëggul dugg ci dara ak ñu ñu bokkam du def ñu ñu wax ñu andal ñu defé ñu ñu kon da nga ñëpp ak ñu andal ñu leen di sant bu baax di leen gëm di leen wax ñu fa ci ci Les autres candidats de grand niveau, Mbaye ak Barra Sall, mo leen di sant bu baax di leen gërëm ay kilifa ngeen. Waaye ñu xale man dañ ko yéene wax. Sam na ma wa grand niveau comprendre leen loolu. Di leen mobiliser ni daf def li ñu wara def. Ndax ku koy jot ay bi xool engagement bi depuis 16h ñen ñi depuis seen matin ñi ngi di organiser te tay ñu sonu ñu ñen xam ne am na ñu dem te li ñu bëgg li ci def bëreetu yàlla na fan ñoo ci def ñaari vote la bi da Dakar bu ñu la ñëw vote la soom baax ni mo ko jëgé mais ki tax dëgg ñu jël engagement bi doomu grand bi la ñu bi jàmm coalition bi ñu bokkoon ba ñu demee bay la amé kan la wara def candidat la japp rek amu ñu bayaru ko ñu ñoo ko wara saral jox ko bayu rek moy saral ko ñu bañe fi bu ñu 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 ci ñu yéré di wax nañu faté fofu faté defar sa dox su ko defé ñu ñu sa ko ñu ko limay wax moy sant pa suñu tafa yi nek grand ni ñep di sant suñu ñaw ñu ko par ñu jotay ndax ñoo xam na ñu bëgg te wone nañu ñoom gis na ñu ndaw yi wone nañu ñoom ku fay jotay bi gis na ñu ñu taxawé ñu xam na ñu par ñu jamm ñu ñu ñoom li ci dess rek moy ñu conscientiser ñep vous nous avez sécurisé sur le bord
amul cheikh amul xulo ndax gaay xam ni lamb ji jeex na xamna ko dara da li ci dess ñu ñu mobiliser sandi ñu ñu dugga ci kon bi ñu ngi ci fami waxta ak nit ñi dimanche ñu organiser suñu élection ci ñu gëna rafetel.